asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy ñëw ci suñu tomb bi nga xam ni moo tax ñu def waxtaan tey, ñu teg baaraam ci mbokk moo xam ni mii gis naa fan yi muy wax ci lekki doomu aadama yi, di ci wax loo xam ne lii mel na daal xel moo ca ëpp waaye xam-xam ëpp ca. moom nag baaxoo na loolu, ndax defe naa ne ustaas gaa doxul moo fi doon wax naan njaaloo dana am ci anam yu muy dagane, ba mu demee ba xam ne xëy na wet googa moom du sakkan parce que tarite jàngoo moom amul fenn. tarite jàngoo amul fenn te xëy na àlluwaam dafa jàpp ne weesu na, moo tax delluwul dem jàngiwaat. li mu bëgg di def mooy di wax ci diine. mu bàyyi booba léegi ñëw na ci dugg ci loolu tubaab di wax diététicien, mooy xam-xam bu jëm ci wàllu lan la nit war a lekk ak wan waxtu la koy lekk ak nu mu koy lekkee. loolu gis naa mu ciy def ay waxtaan yu bare. am na ku ma ci laajoon bés benn laaj, waaye man côté diététique du sama, xawma ca lu bare. li ma ci xam weesuwul waxtu lekk jot ma lekk, loolu laa xam, di lekk li samay maam ak samay baay daan lekk. donte nag ginnaaw bi am na fi lu fi xew loo xam ni dafa bari problème, muy xorom ak diwlin ak suukar ci consommation bi, waaye ci façon xorom yeeg façon diwlin yeeg façon suukar yi loolu am na problème, kenn mënu ko nattable. waaye ñun ñi nga xam ne ñun ñi ngi am juróom benn fukki at ak ñi ñu mag, ñun de yooyu muy wax dëgg yàlla xamuñu ko ñun. ginnaaw bi nag du ñàkk ñoo xam ni daañ ci wax, ñi nga xam ni ñoom seen spécialité la. li ma xam daal moom mooy baatu dessert mooy loo xam ne lii dafay fexe ba sa maanaam lu mel na biir bu seere du la yab. ñun daal liñ ci xamoon ca cosaan mooy da ngay lekk ba suur, lekk sa pomme, sa orange, sa fruit de façon générale, ba ci xaal, ba ci leneen ak leneen. loolu de lañ ci xam ñun. xamuñu jiital dessert, moom xamuñu ko. ndax nag li yenu maanaa, boo toogee bay waaj a añ dem jël sab xaal lekk ko, day yàq sa añ, day yàq sa reer kazalika. bu dee fruit yi nga jiital, la nga war a lekk daf koy yàq. te repas bi nga xam ne mooy nuñ koy waxee te plat de résistance, dafa war a nekk bu riche, am ay protéines, am ay vitamines, am yeneen ak yeneen. bu ko defee moom ngay lekk, soo paree nga jël ci dessert bi lu yam def jikkoy njaañeen te bañ a def jikkoy paale nag, jikkoy ndooyeen, ñeenti banaana ak juróom benni pomme ak 20 fukki orange. loolu moom ku ne xam na ne jaarul yoon. kon yii nga xam ni moom laa dégg mu koy wax daal, mel na ni ñi nga xam ni ñoom la seen xam-xam màcc ci loolu wër nañ cee teg baaraam, parce que nag mel na ngóor si mi ngi dugg ci domaine boo xam ne bii comme bu njëkk ba wàllu diine du domaine am. xam na nag dem na ba xamatul fu mu jëm, mu làmb boobu gis naa ko muy joxe it ay ñaan ak i dog ak i lii boo ko defee fi saa si nangam. yooyu nag li ciy firnde mooy moom da cee waroon a lijjanti ay problème ba pare problème yi boppam soog a dem lijjanti ji problème mu keneen. ndax nit ki booy joxe ay tegtal yaa ci war a jiitu. charité bien ordonnée commence par soi-même. bu dee da ngay wax xam-xam, da ngay fexe ba xam-xam boobu la nga koy jëfe nga gis mu feeñ ci yow. su ko defee nga dal ne nit ñi, man de lii ma leen di sant wala lii ma leen di digal mi ngi nii laa ko, bi ma ko defee nii laa gis mu jëriñ ma ko. loolu mooy li wér te wóor. ñaareelu tomb bi mi ngi jëm ba tey ci suñu mbokk rek Ahmed Khalifa Niass ak njaaxum yi. moo ko waxal boppam nag juróom-ñett fukki at ak nangam. dafa waroon doon référence ci réew mi. référence xëy na sax judd bi amul importance, ndax kooko jaay mu jaay la basam. waaye ay at, li wolof yi di wax naan mag mat naa baccim réew. dafay doon mag moo xam ne mii dafay am xam-xam. su ko amul dax na doon ko xelam rafet, na yiw, na yaru, na am teggin, am sutura. mag moomu day doon référence royukaay boo xam ne bii
jotaayam ku ca toog lu mu gàtt soo jógee rek moom bu yëlboo bàyyil la fa ruusalal la fa xam-xam boo xam ne bii ak yiw ak njekk goo xam ne gii foo demaat mën koo jëfandikoo. loolu la Ahmed Khalifa Niass wala na représenté ci réew mi te loolu yaakaar naa ne lu war a mën a nekk la parce que yàlla jox na ko ay prédisposition yoo xam ne bu ko exploité woon jëm ci sens boobu na gën a fekk na fu ñuy tuddee ku baax moom la ñuy tudd te loolu moo waroon a nekk. waaye fu ñuy tudde nit di wax ay ñaawteef soo moytul du ca mooy te fu mu waxee dégg ay saaga ak itifaare kon kooku wala iyaazu billahi li ko dal kenn xamul lu mu doon. li tax ma dellu siwaat ci kàddoom mooy dégg muy wax woo bu ko Macky Sall woo 3 heures du matin ci wax ay waxi jigéen moom nag dafa mel ne waxam yépp ci foofu la jëm. la tax Macky doon ko woo di ko laaj ci affaire yu jigéen te laaju ko ci leneen mooy moom dafa waroon a sax xoolaat boppam. pourquoi Macky di ko laaj 3 heures du matin jigéen joo xam ni nangam nga xam ni turam lañ ca dégg Macky Sall loola bu ko yitteeloon ba mu koy wax loolaat waroon na am sutura su rëy parce que loolu dafay ragalloo képp ku la xam di séq ak yow ak ku mu mën a doon war naa xam ni bés a ngi ci bés yi dañ ko weer comme géej gi ndax mayoon nga fi benn xale nee nga nag mu ngéntee ko may ko leneen ak leneen toog ci plateau télévision limal ko benn ba ca cappaandaw la nga xam ni gàcceeg keroogam googa ndokk baax na ci moom parce que moom moo nekkoon sëb suq di daw ci say soxla waaye gàcce googu de yaakaar naa ne bu ko amee àllaaxira soo moytuwul dana metti ci moom lool. kon soo seqeek Macky Sall ak lu ngeen mën a seq dafa am loo xam ni mënees na ko nettali ci pénc waaye am na loo xam ne lii nit daf ko war a deewaale parce que sutura mooy loolu. yow mii tey jii bu fekkoon sa position nga nekk mu nekk ci position am su la Macky Sall waxaloon loolu nga ni fekk na yaa ngi xatraayu di daanu. ki ñuy daaneele mooy Abdoulaye Mamadou Guissé coow li bari na dégg ngeen bu yàgg ba léegi ñu ngi ciy wax man àdduwuma ci parce que damay bëgg mbir saa yu may dem ba di co wax rek dajale élément yépp ba mu yemb nga xam ni la ma cay wax lu mu gàtt ku ko dégg xam ne lii moom ànd naa ko gëstu waaye ànd naa xel mu rafet parce que du ma bëgg mukk di wax nit ki loo xam ne lii man itam su boobaa dama cay juum tooñ ko yoral ko àq joo xam ne yowmal qiyaamati damay taxaw ci kanam suñu borom di ko layoo mu may tardeel. kon mbiram day li ci doy firnde mooy xaw ma nit ñi xamoon nañu Abdoulaye Mamadou Guissé lu jiitu tey maanaam problème am yi waaye Abdoulaye Mamadou Guissé nit la koo xam ne kii mësuta xam bu jàmm ci réew mi man côté boobu moom laa gën a tiit ci jëmmam. lu bon rek la daan wax lu bon nañu rey diw nañu taal diw nañu tëj diw kaso nañ def lii loolu rek la daan wax te loolu sax mi ngi ko jëmee woon ci Ousmane Sonko ak ñoñam. Abdoulaye Mamadou Guissé kon dafa bokkoon ci mercenaires yi nga xam ni ñoom seen làmmiñ ak seeni loxo soxlawuñu ci woon lu dul di def lu ñaaw ak di wax lu ñaaw ngir bëgg lu neex Macky Sall. loolu plateau télévision bu nekk Abdoulaye Mamadou Guissé toog na fa wax lu bon lu ñaaw loo xam ne lii ku ko dégg sa loxo sa dem gémmiñ. ku mel noonu nag mooy koo xam ne kii capable na pour ay avantage wala honneur wala pal wala lu mu mën a doon moom ñu soppili ko nekk mercenaire di wax parce que yooyu mu doon wax c'était pas gratuit waxu ko woon rek comme ça ndax bëgg lu neex Macky Sall déedéet dafa am lu mu doon séentu wala am lu mu am loo xam bëggoon na mu yokk loolu moom lu wér te wóor mooy loolu. li xew nag ci mbir mi defe naa ne ñu bare xamandi nañ ko mooy da doon laaj ay nit xaalis di leen nax ba dajale ci koppar yu xaw a takku ñooñu xëy suba porté ko plainte ndax war yamu leen war parce que kaay ma may leen kër. Sénégal nag du ngeen jóg ci ñu leen di nax ndax xam nga jox ma 100 000 francs ma jox la 150 000 foogoon naa ne nit ñi weesu nañ ko waaye ndeke yoo nitu Sénégal moom ŋàppaaral ngeen baal ñu baat bi mooy bëgge tax na loola duñu jóg ci loolu. kër ni mu jafee ci Sénégal nit laaj la 5 000 francs wala 10 000 francs bu la nit laajoon 1 million de francs sax ne la dama lay jox kër war ngaa doon nit. kër kenn mayeetu ko fii ci Sénégal kenn mayeetu ko ñu yori milliards sax ña nga ca tëdd jàpp seen njàmbur. kon Abdoulaye Mamadou Guissé ñu topp mbiram yaakaar naa ne dana gën a leer incha allah ca kanam su boobaa man la ma ca war a wax lépp danaa ko ca gën a yaatal. façon nit yooyu nag ñii ma leen limal léegi tey ak seeni moroom ak ñu mel noonu ci réew mi dafa am loo xam ni sedduñu ko bàyyiwuñu ko xel
te lu jara bàyyi xel la képp ku bëgg sa dund rafet fii ci kaw suuf dana leer ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala jaam ñi ay alalam lañu alal yàlla lañu te yàlla daf leen a ñag la leen def yàlla daf leen a ñag boo xam ne bii day bañ ñu ayib mu wax ko ci anam bu nekk daanaka bu ma fi toogoon di lim du ma fi jóg waaye mën naa leen ci wax benn wala ñaar wala ñett yu wane ne suñu borom moom wàcceewul doomu aadama rek sànni ko wala mu bàyyi ko ki moroomam lu leen neex ñuy jëflante wala kenn ku ci nekk di def sa moroom lu la neex déedéet yàlla dafa tàmbalee ci li ëpp importance muy bakkanu nit daldi koy rëddal aw rëdd dugal ko ci biir protéger ko alquran wax man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasaadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamian yàlla ni képp koo xam ne rey nga benn bakkan te rey nga teguloo ko ci ludul sa bakkan maanaam sa coobare amul raison reyoo ko ndax dafa rey nit reyoo ko ndax daf la doon bëgg a rey reyoo ko ndax dafay jural askan musiba moo xam ne kenn xamul fu mu jëm loolu képp ko def te yàq rek tax laa jóg nee na yow yàkku rey nit ñëpp benn bakkan boo ko reyee yàkku rey ñëpp ci yéene yam nee na képp koo xam ne tamit sauvé nga bakkanu nit rawale nga bakkanu nit nee na yow yàkku sauvé doomi aadama yëpp ñoo yam kon gis ngeen ni importance su bakkan toll ci suñu borom tabaraka wa taala kon yàlla moom ñag na bakkanu nit ñag boo xam ne bii kenn waru koo jalgati kon ñi nga xam ne ñii bakkanu doomu aadama yemalewuñu kook yoo wala weñ nga xam ne bu pompe ñu dee ak naan ndox nga yemale kooku na ko leer na dëkk na yàlla parce que ma ngay ñaggi ñagu yàlla boo xam ne bi yàlla da koo ñag yàlla ñag aussi alalu doomu aadama wa saariqu wa saariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allahi wallahu azizun hakim yàlla ku nekk daf laa ñoŋalal sa alal chariatu nabil Moustapha ku ci sàcc alalu jàmbur ñu dem ba jàpp la flagrant délit wala ñu topp ko ba xam ne yow mii lii nga xam ne moom la ñu sàccoon yow la nee na nañu dagg loxoom ku ñu nit ki bu fekkee ne micceem yëpp weesuwul toog ba guddi mu tëb miiri jàmbur yi nit ñiy nelaw wala muy laaw yi buntu jàmbur yi wala mu koy dajji mais kooku ñii lii yéen a ngi koy gis ci caméra de surveillance yi mi ngi ne xus ci réew mi ku tëdd guddi fi mu ne nii doo yeewu doo nelaw ndax xalaat insécurité bi nga xam ne moo nekk ci réew mi mais loolu suñu borom da koo waxal boppam kon loolu ñooñu bu leen wóoroon ne kuñ ci jàpp dagg sa loxo mais ba tey may nañu nit ñi jàmm wala kuñ ci jàpp au moins nag ñu tëj la 20 fukki atu kaso yoo xam ni da ngay dem tëdd may nit ñi jàmm ñoom ñu mën a nekk ci seen bopp ñoŋal seen alal yàlla ba tey mu ñëw ñoŋal itam deru doomu aadama ndax ci kaw ñoŋal googu moo tax suñu borom bëggul ku yëkkati benn kàddu rek joxoñ ko nit te amuloo ci benn firnde mu ne walladina yarmuuna al muxsanaati summa lam yaatu bi 4 shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun yàlla nee na ñi nga xam ne dañooy tuumaal ay gor yu jigéen waaye yu góor ci la ñu bokk te nee na indiwuloo ñeenti soxna seede yu bokkul jubluwaay nee na soo ko indiwul nee na leen la dóor juróom ñetti fukki yar yoo xam ne yii nee na dañ la koy dóor waaye duñ ca yem dañ cey jóge loo waxati yow nit ñi duñ ko dégg parce que dañ lay considérer fenkat boo xam ne bii sotkat boo xam ne bii jaruloo déglu yàlla nee na ñooñu ay faasiq lañu faasiq mooy kàccoor yàlla suñu boroom wax ne wallazina yarmuuna azwaajahum ba tey wallazina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim 4 shahadatin billahi kon yàlla mooy wax atte bi muy indiwaat tamit ci ñaar ñoo xam ne ñi kenn ki dafa tuumaal jabaram ne dama ko fekk ci góor dama fekk góor ci sama soxna wala boog kii kat li mu ëmb juruma ko wala xeet yooyu nee na da ngay indi ñeenti seede nee na su fekkee ne indiwoo seede nee na yow da ngay waat ñeenti waat ngay waat waat yooyu nga waat ne man lii ma gis kat lii may seede kat nee na man
da ngay seede ni man am naa waat ñeenti yoon ne man li may wax dëgg la. nee na su fekkee ne waat nga ñeenti yi ba pare da ngay waat benn ne su fekkee ne li may wax man du dëgg yàlla na musibam yàlla dal sama kaw wala iyaasu billah. moom moo ma ko wax. nee na su fekkee ne ku jigéen ki wax ku góor ki wax na moom it nee na ku jigéen ka la koy musal moom mooy moom it mu waat ne moom tam ñeenti waat ne waa ji waxul dëgg mu juróomeel ba mu waat ko moom woo musibam yàlla ci boppam. nee na su ko defee su boobaa ñu teqale leen. kon loolu suñu borom da koo def ngir bëgg a ñoŋal deru doomu aadama. mu ne istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bi ilmun wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim. mu ne bi ngeen koy wax seen gémmiñ ñi kenn ku ci ne di jokkalante am njaay indi jóob. nee na ngeen di wax ci seen làmmiñ loo xam ne yéen xamuleen ca dara di sottandikoo. Aziz Dabala dañu ko rey, Aziz ka ko rey, nangam diw dey fekk nañ ko nangam. nee na wax yu sew yu ñaaw yooyu ngeen di yëkkati di ko wax ngeen jàppe ko lu ñàkk solo. nee na fekk ma nga nekk lu rëy ca suñu borom tabaraka wa taala. yàlla suñu borom ba tey dafa ñagal doomu aadama ak ngëmam. ñag bi mu ko ñag mooy lan? dafa ne man jaam bii kat maa ko bind te binduma ko pour kenn. wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. nee na doomu aadama dama ko bind mook jinne te li tax ma bind leen mooy pour ñu jaamu ma rek. kon kenn amul droit di ñag yooyu nga xam ni moom la yàlla ñag ay jaamam. ne lii laa bëgg ci ñoom. loola képp koo xam ni kii def nga ca lu bokkut ak li ci suñu borom santaane xamal ne dëkk nga buur bi tabaraka wa taala. lépp loo xam ne yaa ngi koy def ci jaam doomu aadama la mu war a amal njëriñ la mu war a wund mooy amal ko njëriñ moom waaye lu ko mooy jàppul sa njàmbur ci moom. nit kenn du ko jëriñoo, nit kenn du ko jëfandikoo. nit da nga koy jëriñ wala nga koy fexe moom mu woom wala mu yokk wala mu gën a gindiku wala mu gën a bëgg boroomam gën koo jege. yàlla suñu borom tabaraka wa taala loolu la santaane ci jaamam yi. xel mi sax yàlla da koo ñag boo xam ne bii bëggul kenn ku jàpp xelum nit di ko foowee di ko wax lu bokkul ak li am, di ko créer yu bees, di ko dugal ci ay nax ak i réeral yoo xam ne yi su ëllëgee soo moytul da koy jural am sànj ci kanamu suñu borom. waaye képp koo xam ne kii nag yaa fexe ba nit ñi réer wala nga gëlëmloo leen wala nga jaar leen ci yoon woo xam ne bii dañ laa gëm parce que dañoo jàpp ne li ngay wax dëgg la, bés bu ñu demee ci kanam suñu borom dangaa yaakaar ne da ngay xëy rek daal di romb dem sa yoon dugg ci safara wala déedéet. yàlla da koy lijjanti sa digganteeg moom parce que da leen di àtte. loolu nag may wax yépp ku xolam wow wala yaasu billah boo ko waxee du ko dugg. danga koy wax koo xam ni kii moom xol baa ngay dund mu tax ko deltu ginnaaw. waaye ñi nga xam ni seen xol yi wow na ñoom moom loolu amulu leen njëriñ. ñoom li am solo ci ñoom mooy le présent. nañu seet rek nu ñu mën a jëriñoo nit ñi, nu ñu mën a naxe nit ñi, nu ñu mën a jële alalu nit ñi, nu ñu mën a faagaagale bakkanu nit ñi. loolu mooy seen yitte subaak ngoon guddeeg bëccëg. bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.